dal leen ak jàmm li yéene kaay xëy lañ fas yéene ñëw faram fàcce ko ubbil ma sunaar bi Walf Quotidien lañ koy dooree mu xëy taf nataal maire bu Ndakaaru muy Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru koy dëmb def na conférence de presse wax Ousmane Sonko yëg ko nak ba noppi wax lu mel ni xamee ca noonu la jaar fàttaliku dëmb moom ak Ousmane Sonko ca la ñuy jaar noonee la waxee moom Ousmane Sonko xaritam la woon maanaam ami mu la woon ci wàllum politique ànd nañu te bokk nañu ba ci Yewwi Askan bi moom Barthélémy Dias bi muy jël maire bu Ndakaaru Ousmane Sonko la àndaloon way ndaw Zamba da nga may seetal lii te nag moom Barthélémy Dias la mu wax nag ba noppi di ko duut baara mooy maire bu Ndakaaru fi mu nekk ne ñu jàpp ne moom mooy maire bu Ndakaaru muy neex muy naqari te noonee la jaar ba noppi nag wax ci jeux olympiques yu fas yéene amal fii ci Sénégal xaalis ba ak jot goo xamante ne ñoom jotuñu ko moom lépp moom Barthélémy Dias wax na ko liiral ma yéene kaay bi di Walf Quotidien page 3 ba ca 4 moom Barthélémy Dias moo ko daal di occupé ak ay kàddoom ca noonee la jaar kasaalika mu wax ci li nga xamante ne nii mooy ay nervi yu Samza kaddu maanaam seeni garde corps ba ci fàtti woon foofu ca Saint-Louis ca Ndar moom Barthélémy Dias indi si leeral ba noppi nag di ca wax song Ousmane Sonko jeexalee ko sa olympique ya way ndaw Samb da nga may seetal lii ñu war a seet ba seet ku koy moom la L'Info Quotidien daal di xëywaat ubbil yéenekaay nga fekkati fa Barthélémy Dias mu ne Barthélémy Dias vide son sac maanaam Barthélémy Dias daal dëmb lépp lu mun na mën a wax ak lépp lu nekkoon ci ndongom gi bu fa yéenekaay yuri moom def na ko dëmb daal ci conférence de presse ba ca noonee la jaaree mu wax ne nag képp koo xamante ni yow danga kaa fol waaw ba noppi nag jël fa nga ko fol maanaam ca lieu ba nga daal di fay jël ay gendarme wër-wëral leen ba noppi nag di tere mu jaar fa xanaa kay loolu mooy sàcc dëgg-dëgg waaye daw Samba ba noppi nag mu ne leen su fekkente ne yéen da ngay jàpp ne loolu moo tax ñu fol leen waaw ma Barthélémy Dias mooy wax de waaye yéen a ngi nax seen bopp maanaam yéen a ngi caaxaan ba noppi di saw du samay wax Barthélémy Dias daal moo ko wax dem daal lépp loo xamante ne moom xam na ko mu mel ni xamee yëg na ko nguur gi ak Ousmane Sonko ci boppam waaw ba noppi nag di leen teku mu ne leen gis nga su ngeen xamul dëgg-dëgg kañ mooy Barthélémy Dias laay sangara waaw dem leen ngeen laajte ki nga xamante ne nii mooy Maître Abdoulaye Wade wala ngeen laajte ki nga xamante ne nii waaw moo fi nekkoon président kazalika muy kookee di Macky Sall li Ousmane Sonko lay waxal mu ne ko yow Ousmane Sonko bu dee yow xamagoo ma xam ma tey way ndaw Samba bu noppi nag naa ko dëmb yow ka nga xamoon ab ami la woon ci wàllum politique wante fi mu nekk nii xamal ne am nga adversaire dëgg ci politique muy Barthélémy Dias fi mu nekk nii kay yow soo te doo bul nelaw en tout cas loolu jaaralul Ousmane Sonko nday saf gën day saf mondial li saf mondial kay ba noppi neex waa Sénégal moom la yéene kaay bi daal di xëywaat ubbil ma journal bi rek news mu xëy na tàllu ko président bu France muy Emmanuel Macron paya kay moom presque la mu yëg waa Afrique moom la Ousmane Sonko daal di tontu ne ko tar mbécc waaw bokk na nag moom Emmanuel Macron la mu daal di wax moo di Sénégal ci boppam wala Afrique la boole ci boppam mu ne leen yéen waa ay furu ngeen du ngeen gërëm ñamu daaw sara fi mu leen jëlee fi mu leen yóbbu fi mu nekk nii yéen den ñoo waroon a wax wàllum déplacement base militaire ba mu des leen te sax nag ni ngeen ko defee moo ñaaw mënoon ngeen kaa defee rek ci wàllum félicitation bañ kaa def ñaxam anam koo xamante ne moom Ousmane Sonko dafa mel ni daka daan xaar rek mu daaneel mu fas yéenee tulli féetu ko te noonee la ku tontu mu ne France ci boppam su amee li tey suñuy maam la ñoo leen xeexal ba ca guerre mondiale way ndaw Samba Macron kay xanaa moom daa leerul histoire wala lan moo ko dal en tout cas ca dëgg-dëgg diggante Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal ak président bu France moom Emmanuel Macron ni paya ñagas na de mbir ma kay ñagas na ratax ka kay fi mu nekk nii tur la ab dëgg rek lañ cay am li ñu bëri di am ab dëgg te ba noppi nag ba kaa am mooy ab liggéey mu nekk semence goo xamante ne meeku nañ ne dafa yokku fii ci diwaanu Sénégal bil yéenekaay bi journal bi di waa Grand Place xëy na ko taf na taal ay nit yoo xamante ne rangu tàkko la muy firndeel nag mooy semence goo xamante ne meeku nañ ne dafa yokku fii ci diwaanu Sénégal maanaam téeméer goo jël ñaar fukk ak lu teg amuñu liggéey way sama nag loolu caña mu gën a tar rek mooy ci nga xam ne mooy troisième trimestre bi ubbil yéenekaay bi nga daal di lire mu ne nag la tax mooy ki ko daal di wane mooy ANSD ñoom daal ñoo saytu ba noppi nag indil ñu gis koo xamante ne nii mën nañ caa sukkandekoo ci wàllum semence gi fii ci diwaanu Sénégal daal mbir ya yokku na dee dëkkat kaay ma xam la boobu yéenekaay bi di Grand Place naa ko li ci gën a yéeme nag mooy jeunes yi nga xamante ne seen at maanaam dafa jëlee ci 15 ans maanaam fukk ak juróom jëm ci 24 maanaam ñaar fukk ak ñeent ñooñee kay soo xoolee maanaam nekkuñu ci njàng maanaam jànguñu nekkuñu ci formation ci wàllum tàggatu nekkuñu ci lenn loo xamante ne nii mën nañ jàpp nit ñi ëllëg mën nañ tekki dara maanaam ci wàllum jànguñu te formé wu maanaam daal sooy bëgg a dëgg-dëgg daal dañoo bàyyi ba noppi nag amuñu liggéey du éducation du formation way ndaw Samba lii métti na ji 15 ans jàpp 24 ans waaw en tout cas soo bëgg a dëgg-dëgg nguur gi lépp loo xamante ne daf koy def na ko jëmale ci ñii parce que ñooy ëllëgu réew mi dëkkat kaay ma xam la kuy an ay xal dooyor ay loxoy neen dëkkat ca dëgg-dëgg bu dee li nga xamante ne mooy semence bi ñan la gën a laal mooy jigéen ñi way ndaw Samba yàlla baax na ubbil kaay bi di critique nga fekkati fa ay jàmbaar ay dëkkat ñoo xamante ne nii ñoom dañu manifester muy jakartamaan yi maanaam ñiy cag-cag ba noppi di
ko dawal ci wàllum Jakarta ñoom daal la ñuy fas yéene laaj di ko ñàkk toog di ko joytu mooy waaw ay règlement yoo xamante ñun dañ ko fas yéene teg muy autorité gu yees gi maanaam lu jëm ci wàllum dawal ñaari roue ci kaw tali gi ku say kayit mot ñoom nag loola lay ñàkto ñu ne kat loolay mënuñu ko defar fii mu yem ak ñetti weer moom lañ leen jox de waaw te kat ñoom nee nañu parewuñu maanaam sax ñoom mënuñu ko aljanti waaye daw samba tey mun neex de te nee nañ pare nañu lépp loo xamante ni lii laaj dañ ko dinañ ko def nguur gi defal attention wala taximan yi ñoom seen bopp waaw jagartamaan yi ñu def attention yàlla na saytaani xeeb dool li waaw ci li xew ca Sangomar ginnaaw bañ ko nattee ci atum 2024 ñu ne fi mu nekk nii ñoom kay la ñu socié ne teg seen gët mooy 11 millions ak lu teg tuuti ci ay bariru pétrole maanaam loola kay mu daal di yokku lim ba ñu bëggoon maanaam dafa yokku ful laa lay tegal nii ba dem ca 16 millions ci ay bariru pétrole waaw maanaam dañ daan xaar 11 dem ba ca 16 mbir ya yokku na de ubbi jërëkaa bi laas na ma kon kay fi mu nekk nii Sénégal ci boppam bu dee lii kay mën na kaa liggéey ba noppi nag te ko jaarale ko ci yoon kon kay mooy loolu développé nañu way ndaw samba dem leen ngeen lebi réew mi kay dina neex Ousmane Sonko moo ko daal di wax réew mi kay dina neex Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko wax réew mi kay dina neex son excellence moo ko wax réew mi kay dina neex jiital Al Malick Ndiaye moo ko wax kon kay gaay mu ngi noonu jot na kay la sédé kay naa ma keneen ku roofalooti kay ba noppi indi ay kàddoom yëkkati ko moom la Barthélémy Dias moom la kay waa taf na taalam Barthélémy Dias téye micro di wax moom kay nee na Ousmane Sonko fi mu nekk nii waaw boo nga xam ne ca dëgg-dëgg Barthélémy Dias ba nga xamoon nag pii wuute na bu dee ami nga amoon xamal ne fi mu nekk nii am nga opposant politique wala ab adversaire politique bu rëy bu ngande soo ko wéetee nag yow soo le boo nga laajte ñi nga xamante ne ñii ñoo fi jaaroon ku ci mel ni Abdoulaye Wade ba ca Macky Sall Ibou Ndafa ñii kay soo bëggee ca dëgg-dëgg ñoom xam nañ ma moom bu dee Ousmane Sonko kay moom ne na ko lay Sankara waay ndaw samba en tout cas diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias man de kaay du ma ci doyal Barthélémy Dias nee na moom moo nekk maire bu Ndakaaru de bu léegi loolu wax ju neex la di neex ba noppi jaaxal ñëpp moom la yéenekaay bi di Vox Populi daal di xëy waat uppit ma yéenekaay nga fekk fa nataaluk Cheikh Oumar Anne ak moom Oumar Sow ñoom ñaar ñoo ñe koy bokkoon ak parti waaw fi mu nekk nii seen mbir neexootul maanaam ba jaxootul parce que moom Cheikh Oumar Anne ci boppam moom kay moo yóbbu crédit Oumar Sow ca justice maanaam def ka plainte lam koy toppee nag bokk na ca mooy wax lu dul dëgg ak diffamation way ndaw samba loolu yéeme na di yéeme kay bu yéemi mooy usine bu nekk ca Richard Toll moom kay nee na li ñuy wax ci wàllum suukar yokku na am yokkuwul loolay dara amu ca parce que ñoom ci seen bopp la ñu yore ci ay tonne suukar yu dul jeex ca biir usine ba bari na kon état bana dem mu gënne ko ñu wàññi suukar bi awa baax na di baaxul te baaxul ba ku dëgg rek daal di taw sa gëmëñ mooy li xaw bidéli kaay bi di Vox Populi muy ba nag ndaw goo xamante ne nii da daan wasin maanaam di am doom ba mu bàyyibul doom bi ba mu gis bopp bi ca la daal di gënne li nga xamante ne mooy musóoram ba mu laxasaay woon gënne ko rek daal di koy tëgg ci bopp ndaw bi sala ko daal di rek xoj yu mu faatu auzu billahi mina seytaani rajim yéeme na te daw na yaram gars yi mu ngi noonu réew mi léegi danger yi fii am waa baax na foofu lañ koy buurale di leen ñaanal ngeen abonné bu leen fàtte ngeen commentaire wax ci seen xalaat ñu yendoo jàmm lii sax kenn mënu kaa yendoo jàmm de gars yi jaa ngeen jëf ba beneen